Salam sama gars yi ziar naan bu baax bàyyi yéen am jàmm naka seen journée tey nag dañoo ñëwoon pour wan leen naka la ñuy defee inscription ci plateforme recrutement yi ñuy def ci fonction publique bi. da ngay ñëw ci sa Google Chrome wala sa navigateur nga cliquer après nga dugg ci barre de recherche bi soo duggee noonu nga cliquer ci nga recherche def plateforme de gestion des demandes d'emploi mu ngi nii dañ ko joroon ne def après nga cliquer ci biir après nga ñëw ci fii nii ci plateforme bi boo duggee nga def nga dugg cliquer fii créer un compte pour ñu gàttal temps bi da ngay ñëw def sa numéro carte d'identité wala sa numéro passeport fii après nga ñëw def sa prénom nom nga wàcc ñëw fii def ci nom d'utilisateur bi pour boo bëggee waat connecté ci lii bi moom ngay dugalaat sooy connecté waat sa compte après nga def sa adresse email après nga répété ko même chose nga ñëw ci mot de passe bi créer benn mot de passe boo xam ne mën naa bañ a ëpp 6 chiffres après nga répété ko après nga bës sa créer. soo paree nga def retour à la page dinañ la envoyer message ci sa email bu la neexee nga dem jaaree ko fa pour activer sa compte bu la neexee tamit nga bañ a génn nga ñëw fii ñëw connecté sa compte mu nii dama enregistré sama compte nga ñëw bés connecté. soo connecté sa compte nga dugg après nga def sa état civil mooy sa numéro carte d'identité bi nga defoon sànq ak sa prénom nom ak sa nom d'utilisateur mu noonu sa date de naissance raison de naissance ak département bi ak lieu de naissance masculin ou féminin ak situation matrimoniale célibataire wala marié wala divorce après nombre d'enfants soo paree nga ñëw ci nga fekkee da nga am handicap nga xool li nga xam ne moom nga am nga def ko fekkee amu ko tam nga def aucun soo paree nga ñëw ci coordonnées mi ngi nii tamit da ngay xool région de résidence mooy région bi nga nekk actuel nii bi ngay dund moom ngay def ak département bi ak adresse bi tamit adresse résidence bi nga dugalaat sa adresse email ak sa numéro téléphone mën nañoo bañ a bokk sax bu la neexee tamit mën naa bokk après nga defaat suivant ñëwaat ci formation comme diplôme yi nga am ak formation yi nga def li nga spécialité mooy lan mooy sa spécialité ak établissement yi nga amee ak nombre de formation wala nombre de diplôme yi nga jot a am soo paree nga ñëwaat ci lii ci quatrième bi mooy emploi yan emploi ngay demander fii yan secteur la ak yan yow itam seen nga yëngu nii nii tamit ci deuxième bi nga sélectionné ak ñaata année nga am ci expérience ci liggéey boobu ngay demandé ba tey nga ñëwaat fii nga répété wax foofu deuxième fois nga ñëwaat fi def sa lettre de motivation ba ñu amee guddi yenn guddi yi sax même tamit fekkee mas nga am nga expérience ci benn liggéey nga ñëw commentaire ko fii nii après nga soumettre ma demande dañ la envoyé benn message email après nga dem sa email nga connecté foofu xool message bi dinañ la wan sa inscription jàll na mi ngi nii no utilisateur bi ak numéro d'inscription ñu ngi leen ñaan na ngeen abonné bés cloche de notification pour yeneen vidéo yi ñëw.